jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi nag mbégte la tey ñu teew fii Géejawaay jël si ndigal ginnaaw combat bi nga xam bëri na ko ak Weuz Diambar ndigal dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi ñu jublu si liggéey bi. moom maa ngi lay fay bu baax maa ngi sant yàlla bu baax juddi si yonent bi di sant waay jur yi bu baax a baax di leen nuyu di nuyu Gaston Production yëpp di nuyu sama xëy mu fekk ma toogal xëy bu neexee bu naqaree yëpp fi laay ñu maa ngi ñoom la quoi. noo waajee combat bi. non waaj nañ bu baax a baax soo xoolee état yi mën a andi combat yi kii ak état bi da nga xam ne différence bëri am na si. waaw parce que combat bëggoon naa ko trop. mais jaam ak pexam yàlla dëgg la. ci adversaire bi moo tax nga rey sa bopp ba développé macha allah ci wàllu doole wala ci carrière bi la woon. non adversaire bi bokk na ci parce que man par adversaire laay préparé chaque jour ma wax man préparé ma ay carrière rek ay yooyu man ndigal combat ba laay préparé parce que adversaire bu diisee ma diis wala ma changé bu amee doole ma yokk doole bu amul doole ma liggéey physique. Weuz Diambar laa moo taxoon parce que man bëgguma jël leen ñëpp ne moo la mën benn voyage lay def yu mel noonu quoi moo tax ma rey sama bopp pour am ndam ci kawam. ok yan coono nga daj ci combat bi moo xam côté musculation côté contact wala takk gant wala lan nga gën a travailler ci combat bi. fan yii la si ginnaaw de yàlla xam na ne di 3 semaines si ginnaaw góor bu doon combat peut-être boobu la woon du sax yàgg ndax maa ngi woon kattan goo xam ne si yéemoon na ma sax man mais nag si ginnaaw bi dafay am tuuti kii. xaw a seen bàyyi sama bopp parce que mootuma entraîné ma doon entraîné wax ku yenn fils de balle yéewoon si ay diin yi yëpp dañoo ni yéew ñoom ëpp ñoom daan fekk waaw parce que ñoom dafa daan dayal mais ñoom affaire da leen jaaxal parce que fils de balle dafa diis man nag maa daan yoon ko toll ne fils de balle di yéeg ko wàcc ngir bëgg combat bi mais dama dem bés bi mootuma loolu mootuma ko kalaate la tooy la feebar mu am ci diggante lu ay tuuti métti la rek waaye xam nga lam moom boo daanoo waxi métti ñu xas la moo tax daal mais daal sant nañ yàlla bu baax ndax man li ma def nii sax yaawoon naa mun ma ko wallaahi. ok da nga yenu am fracture wala da nga yenu am lan. non dama gaañu si contact. si contact. te xam nga comme CNG léegi sart yi ñu tegal si blessé dafa métti te boo ko defee CNG Sénégal yi ne xas la. comme làmb affaire professionnel. moo tax amul gaañu ne damaa gaañu mais bu doon football bi am bu doon kii même suba la maxi boo gaañoo doo football. ok ci gaañu bi comme ban écurie la école de lutte Balla Gaye wala dîner wala fan. non géej xam nga fa yegg su ma daan matinal damay gis gars yi contact foofu ma dem di contact écurie Waalo. ci laa amee blessure bu ndaw rek. ok écurie Waalo mbaadu la dëggee repan sa kaw. la dëggee waaw maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax moom dimanche yàlla may ko ndam parce que ku baax la wax dëgg yàlla sonn na ci combat bi trop. mais caat bu waa laa nu contactal rek moom mu def xam nga caat daa am dof la mu baraake moom mun naa fulli sama tànk bi. ok mais bi nga amee blessure boobu aussi tamit est-ce que déggante nga ak sa ménager wala doon nga saytu pour dem CNG pour dugal médical wala jotu ci am. yàlla xam ne Lamine Gora laa si waxal ak quelques équipes parce que ñoom comme ñoo ñooy entraîné si équipe boo ñëwee ngoon joxe woo na nga daan joxe dañuy yaakaar ñoom dara la ci laa ko woo dee ko xamal na ko dama am tuuti blessure lii ak lii la demee ak nii laaj naa ko si affaire médicale mais man dama xaw a bëri kaf te jël naa combat bi ñu yaakaar ne du ma si dem en fond ni ma ko jëlee moo tax même bu doon dee damay bëri mu wàcc ma man loolu laa gëm parce que tamit làmb dafa xaw a métti te suñu moyen demeewul noonu quoi. ok tey nan nga bëri ak Weuz Diambar yaakaar naa ne dugg si nga moom dugg si na yéen a ngi ci stade bi di kaf di ree di bàkku def lépp tey nan ngeen bëri ba arbitre sifflé. waaw arbitre sifflé man moom wax dëgg yàlla stade bi laa nice wax dëgg yàlla nice yëguma benn affaire. nice dugg naa si géej bi tamit wax dëgg yàlla bëri naa nu ma gëj a bëree dëggal sama parce que man li may wax chaque jour man soo ponkalee du ma la moytu du ma dawal te wax dëgg yàlla Weuz bu demee ba toog dina am mbettal tuuti quoi parce que yaakaaroon ne tey làmb jëm dafa yaakaar ne ñëw di buuxantee ka daw ma ñëw dëggal sama bopp ñu bëri si fu laa fayda bi mu gaañoo si la parce que expectative dafa ne dafa gaañu maanaam arbitre kii ne dafa gaañu mu dem xool ñëwaat mën a bëre ñu bëre ma daw wër ma ndoom ma daw génn si ñu dawaat bëre mu def demi-flexion ma daw génn sama bu kàll xaab avant ma la mu tegal ma si sama tànk bi bi may jiital mënu ma résister quoi ma gaaw bàyyi dama gaañu sax ma daanoo mais nag noonu la quoi. ok mais dañu gis ndigal boo xam ne stratégie de combat la daa tegal même bu la manee boo ko manee du taxaw tey ñu gis nga taxaw dëggal sa bopp fas yéene arrière benn pas lan moo ko waral. waaw mais su may bëre poids léger dama koy xaw a maytu parce que def oyof di bëre Weuz Diambar daw dañuy xam ne man tàppe la te man laa ma ñëw fi tamit di nii la kat ñu ma fi tuddee ay niil kat damay ñëw bëre samay nawle yi daanu gënuma leen am ma seen ak ñi daanu tey ñoom maa leen masaw gënuma leen làmb daan ak daan la ak niil mais ñu préféré ñu bëri léegi fu la fayda bu ñuy daan bu ñuy daanu waaw ñu xamee ko noonu parce que ñoom ñoo yéen bëggatoo leen niil Sénégal yi bëgguñ ñu niil kon nag foog ñu accepté défaite yi waaw parce que kii bëri moom su bu bëree fu laa fayda ñaari ponk bu ñu ñëw runkum foog jël day am
ok bi nga jàppante wu jàmbaar lan nga yëg. ñi doon wax naan moo la ëpp doole. non bi wax dëgg yàlla ma jàpp confiance excès de confiance bokk na si bi ñu jàppantee pare. damaa daal di xam ne góor daal nekk bu góorgóorloo kenn ëpp ko doole. waaw man ma jàppee woon jàmbaar moom mu dëgg yàlla xam naa ne liggéey naa. par rapport may bëre kaaw gu rek quoi. xam naa ne liggéey naa baax te yàlla xam ne sonn ma benn yoon si làmb ci. xooxu ma nuyu ma sonn biñ mi temps naanu sax def ma dama dox ñëwaat. na ko saa ñooñu jeexal làmb ci. xam nga mais nag yàlla moo ko bëggee nii quoi di sant yàlla bu baax a baax nag. alhamdulilah rabbil alamin di ñaar wës yàlla na ko ndam li jik. macha allah dañu gis mu am blessure signalé te tey signalé arbitre yi am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañ koy aaye mais yow nga may ko mu dem ci médecin bi mu xool ko tey bi mu doon dem lan nga doon waxanteeg arbitre yi. dama ne yéen arbitre dama leen posé question quoi parce que dama tax ma ne mos comme Modou Lo mos bi mu taxoon. ñoo ma teg ko. ma laaj may leen pourtant Modou Lo dimanche prochain dafa bëre te dafa takk ay brassards yu sonn pourquoi pas ba mu tekki ko. ñoom dañuy xool wax na nga gaañu. may leen gaañu ma teg ko gaañu ma après si laa ko taayee takkaat ma dugg ko def sama ngeen te pourtant dañu ma ko digaloon. ma tekki bi dugg sama ngeen tekki bi takk sama ngeen. xam nga moo tax nañuy jox cër tamit ñun bëri ndaw yi xam ne si lañ bokk quoi. te pourtant nit sax bu sa loxo di métti te soo ko takkee di nga si mën a bëre war nañ laa mën a may nga takk ko bëre. ok mais nag dañuy bañ yu mel noonu dañ koy bañ. waaw léegi man sama zone day métti waaw léegi sama zone day métti si laa doon bëre léegi lan moo tax sama zone yu métti ñu mën maa bàyyi ma bëri si bëri si noonu te sama loxo bi métti mu ngaa takk bëri si noonu c'est que kii ñu teg CNG affaire yi teg da ngay dawee ay retaan lay jàpp parce que mais Weuz Diambar bu gaañoo dafa war a signaler léegi lan moo tax ñu bëgg dindi signaler mais loolu mënul nekk foog mu signaler ndax dafa gaañu man gis naa bii di faux pas dafa teg tànk bi ne karaj mu yuux gaaw ne nii ar bi mën na ko dafa gaañu mu dem faju yi te tey règlement bi may na la nga dal ci kawam attaqué ko daan ko def moom benn saa ar bi dana wax ak man ma taxaw di déglu ar bi moom daf ma fekk foofu dóor ma mais man yooyu man dama sportif nit ñi ne ba tey mënaguñ ma comprendre ma maay kan man laa ma dama si nekkoon beneen facette ñëwaat beneen facette bi ma daanoo maa jug dem sama yoon gars yi wax ma ne hé defet moo ñëw daanoo naa dem ba si Weuz Diambar nag comme ñëwoo ci man maay ñëw ci yow félicitation yàlla naa dem na jik te loolu mooy dëgg ci man pare naa ci dootuma ko wax benn mot bu négatif seqatuñ ko parce que làmb ñu boole woon jeex na di ñaan yàlla li ci kanam neex lool li sama kanam dàq ko loolu daal laa ñaan ok bala ñoo ñëw sa potentiel adversaire fan yële passé dafa am wax bu reelu boo wax la woon ne noonu kontaanu leen tey kontaan nañ de non pour man noonu amut daa am nu may waxee parce que man moom duñu àgg foo may noonu man su ma mënta ànd dama lay bàyyi mais Sénégal ñu moo am ñu bëri ñàkk jom ndax moo suñuy ànd man ak yow nga jàpp ne yaay yàlla man ma jàpp ne doo yàlla ma bes yow kay def ma ni ma def rek noppalu léegi moo tax su ma defee ni ma doo nga tudd wër di tourné di wax gént di ma di man nit ki su ma la wanee ginnaaw wan naa la ginnaaw du ma la sax lijjanti lu ma yéene nit nag yàlla naa ko si jiitu mais nag lijjantuma ku dul yàlla saa borom te ragalu ma it ku dul yàlla saa borom te du métti mukk ba ma daw yóotu ji nit ngir bëgg a jafandi si yow man damaa gëm sama bopp ma sonal te moo man su ma gëmul sama bopp kañ laay gëm sama moo ku judd ku sa bàyyi njëkk am télévision Guédiawaye moo ma judd Serigne Saliou mi xëy daal rek yori milliard mi la ko yow dara yar la donc yor ay juddu donga ne bu kenn nangoo yalwaan ndax bëggul nga dem kër kenn defe yow ñu lay xeeb mu yar ma ceeb bi ni muy weex noonu lañu ko daal lekkaloo ñu koy lekk ba tàmm ko man kan laa war a gis luy fees sama bët bu ko def loolu rek laa am problème nit ñi mënuñu maa comprendre parce que man gëm gi ma gëm sama bopp day déranger parce que tey boo am alal yoo gis moom ko topp di woyaan la bëgg mënuma loolu ba ñu ma ko dama kaa mun même bu ma la ko bëggee man mënuma topp cogg di fen mënuma woyaan farata rek laay dox foo ma gis nag farata ma fa yóbbu combat am booy dañuy bëgg billet damay bëgg a ut ay sarax damay bëgg a ut ay kaar ma ñëw ne la jàppal si mais ba dépasse ak dund moom dama ko jàppaloo kenn dama koy daw uti ndax suñ boobu ne biir bu mu xar sàkk na la sa war a dem loolu laa gëm mooy nañ ma nit ñi comprendre ci loolu ñi boobu alal yi ma dugg seen kër yi nañ ma comprendre bañ maa mere man nii la ma yàlla bindee yoruma dërëm xool si ma tilimee mais dama feer li père ja wax sànq fii moo ma doy bu xëyee añ jàpp ne moom mooy buur añ nga yaa ngi yaakaar reer mais dana problème bi sa biliyaar yi si banque bi añ ak reer doo nga si man ak ndékki noonu la demee quoi maa ngi jégaluwaat nag bu baax di sant nag ñi ma doon jàppale yëpp surtout ñi ma doon ñaanal wax dëgg yàlla gàllaaj jàpp ma dara jàpp ma tey ni ma nekkee sax bi isaar gëj naa kaa nekk xam nga boo reppee sax mooy tax ndax yooyu nekk yooyu da ngay repp mais wax dëgg yàlla surtout tamit ñu may sama gars yi may ànd ñu may utal gaz di ma ko sotti ñëpp maa leen gërëm di gërëm Lamine Faye mi am ma fayam wax dëgg yàlla day sonn ci man xam nga heure bi jot ba tey mënu ma ñëwante na ma ban ma ginnaaw dem ba ma fi ak ñoom Petit Diop Karamé maa ngi koy gërëm
xam nga Tafa Baye Ndiogu mii am ma fayam Baye Fall si Abdou Karim bi di gën sama mbokk yëpp waa Seedo waa Waalo am ma seen fay Pam Mama tey maa ngi koy gërëm bu baax sonn na si combat bi trop sonn na si mëcca ñun ñëpp sonn na si ñun xam nga di ko ñaanal Babacar Ndiaye mention spéciale Aziz Ndiaye ñoom ñëpp a jàpp si combat bi Lat Diop it amuñ fayam wax dëgg yàlla moo na gën a neex nag ñu da ñëpp daanoon dem yóbbu ko sama loolu lañu méwtoon daan dem si Lat Diop mais nag nii la ko yàlla bëggee comme caat daaw dafa daan alhamdulilah di ñaar combat yi suñ ko ne ko di bàyyi yàlla mooy dem ñu gën a waajaat gën a defarwaat nekkaat benn liggéeyaat yàlla bëri si mais ñan ñooy sa adversaire instant loolu yaa ma koy wax yow koo gisee war na nga mën a jëflante fi mu ne nii yow de ay booy nga fi nekk di jël rek di freiner rek waaw booy nag ñooy gën a yomb ñoom parce que wër jaam sa wër ma mën a bëri moom mais xam nga rek gars yi ñooy dugal si ay détails yoo xam ne nii xam nga ba nepp nga soxla wala sa kilifa soxla foog nga dugg ci mais du sot sama yoon làmb waaye nag maa ngi toog di xaar gaynde gi na moom Issa mer la fanaanoo est-ce que doo dugg Parcelles barki yonent yàlla ma xam xale bu ma si jël ma duma ko ba mu tëdd bu fekkee ne làmb dinaa si ñëwati man ndigal di xaar kenn wala may ñëw di xalaat kenn yàlla ma yàlla rey sama làmb di si jeex na damay ñëw ndigal xam naa ne léegi doole ji ñëwaat na loolu laa nu tiit léegi xam naa ne coffre bi ñëwaat na léegi je suis prêt pour attaque sa koñ sa gañ te incha allah booy bi njëkk a jaar sama man dama koy nox ma dema bul kii Pokola tey romb na ma Issa bi di ma jéem wax di wax ma ne ko taluma damaa ne si combat dégguma li nga wax de barke Alxuraan Pokola su ma ko daanoo ba damm ko daanu ma ko luy problème bi luy gis naa digg sa combat ak Jacob ba tey non Macha moo dëgg jàmm amul seen diggante xam nga Jacob sama xarit la mais Macha nee naa ñëw ma jox la sarax bi daan Macha Jacob mu bañ kër ko dama am seen sarax kër fa laay bee barke Alxuraan dama am seen sarax bi laa xam Macha jëfewul Macha dëgër bopp rek sarax bi yëpp matul 10 000 Macha lànk ne dama ko jox ma woo Matar Mbaye ne ko na ma yónnee sax bi 15 000 ma def ko Matar na ma yónnee 15 000 ba ñu yónnee wuñ ma sama xaalis mais nañ ma ko jox ma wax leen sarax bi mais Pokola nga wax de Pokola Pokola gën a neex a daan wax naa nga gëmuñ ko barki Serigne Touba Pokola gën a neex a daan sa ko bal naqari dara de du Pokola kooku yaay da ngay dóor mu gëmm di neexul dara de tàppet la xam nga tàppet mooy lan yow dañuy dóor nga nuur nan nii nuur moom amut ak tiitukaay nag tàppet la nga doo xeex sa morom di duma doo fayu mais daan la bëgg tey day daan li daan la bëgg li daan daw ba daan mooy daan li def ay gàkk yooyu ay comme jël sarax yooyu mais est-ce que ndigal lii ngay wax nii est-ce que buñ la seetee pour Pokola pare nga xanaa bëgg bëree Pokola sax moo tax ma daanu ndax xaw toll ndax su ma daanoon dama bëree moom man su ma daanoon dama bëree Pokola Moussa Ndoye lay bëree force Moussa Ndoye su ma daanoon force ñuy bëree mais bëgg a bëree Pokola moo tax ma bàyyee ko pour noq Pokola avancé daal si kanam booy buñ ci juumloo ngay bay coow ak say bañ damm ba nga yaakaar ne man ndigal ñeexu ñebe laa ñëwal ngontum Pokola ngontum Paate Balde ak Ama affaire yooyu damaa am seen affaire yooyu moom maa ngi koy nuyu ndeysaan ku baax tey ñaanal Issa bi ndeysaan ku baax la Paate maa ngi koy nuyu mais Pokola moom barki Serigne Saliou Mbacke Pokola du ma waxaale Pokola man maa ko bëgg a daan maa ko bëgg a jàpp rek daan ko jàpp rek daan li nga wax yomb na xam nga ma toog fi sax di wax Pokola mais dafa dama gis ay yu faa yu Pokola yomb ni yomb mais nag waa kër googu Zil Bal day bañ duñ jël sama avance Zil bañu lool non day bañ ok bu ñu jógee foofu Parcelles am nga fa adversaire kan la lu ma naan Parcelles ngay ñàng kan la si Parcelles kay ñaari booy fa nekk Talfa moo fa nekk ak Potilo na liggéey ba si kanam Potilo na liggéey ba si kanam ñaanoon na la chance de ba te daanaat na ma chance ay non na liggéey moom wax dëgg yàlla champion mi ngi si yoon di liggéey na góorgóorlu fi mu ne baax na na may dugg si man wax naa ko waxaat ko mais daal li ma mën a xamal Talfa it waxoon naa ko bëggoon nañu ma ko jox ay jamono man ba ñu maa bëri ak ñoom parce que mën naa ne damay sens waaye ay 6 combats 7 combats tamit pour man nijaayam góor soog laa woon bëreel quoi. ndigal Talfa. xale yi bëri xale yu ñuy bëri daanu ma. day jéem de. lu wóor a may daan lu wóor su ma wéree rek ndigal mu ne kakk toog rek jàpp ñaamaram ak a naqaree bëreel. mais Talfa bëri bi amul arrêté day daw rek. jàmbaar ak lay dégg. waaw jàmbaar day ngi dégg moom. ngi dégg. d'accord loolu. man làmb ma fi bàyyi dama ñëwaat pour defar benn retour làmb bu gaaw. man nekk ma fi di xaar at yi xaaruma. waaw damay bëre. ku ma làmb booyee damay bëre yow. waaw. ok ma bàyyi la nga tàggoo. waaye xale bi dugg si man moom. say mbokk doon jug de. xale yi de fi mu ne nii moom xale yi moom da nga ciy for wala ñu for la. maa ngi lay xaar maanaam parce que man nekk moom comme ni dal ay Moussa Ndoye topp ay adversaire ay at doo bëre ay 4 ans 5 ans moom ndigal du ma dal si kattan yàlla suba ginnaaw suba maa ngi suba damay faj sama tànk bi sax semaine prochaine ndax Fils de Balla dafa am combat booy école bi bëri ñu am combat te mënuñu am combat waa rey seen bopp di jàppale nga dem tëddi nelaw wax dëgg yàlla sama ngor may ma ko sama tànk professeur faj laa def dem continuer même bu leen mënta yenn ma dem ñu yenn ma liggéey si man quoi franchement di ko ñaanal nag Fils de Balla mention spéciale
yàlla na ko yàlla suturaal. na góorgóorlu nag bu baax a baax. waaw combat la am. ok léegi jàmm gën amoo fa adversaire. jàmm gën ko fa nekk. am na booy bu fa nekk de. kan la ci. Njaago. jàmm gën ban Njaago fa nekk kan. Liss Ndiago. waaw Liss naa may chance bëgg naa. dëggal gars yi ci suuf naa may mu daan te damay laajte rek. Liss Ndiago Liss Ndiago naa moom day nañ diine fa ne mu ne ma naa la may chance. waaw Liss may ma chance. Liss kay nag du la may chance moom. non maa bëgg may ma chance Liss de barki Alxuraan Maxime Bargane boo juumee Liss Ndiago ba naan dañ may jox ndigal Liss Ndiago barki Serigne Saliou Mbacke. danaa ko kat léegi xale yi la ñuy jël di jox grand. jox man pare naa pour may ñoom ñëpp chance. Laurent Ndiago sax ñu ma ko joxee ma jël ko. kan la Laurent. mais Liss moom day dóor mu daan la lappataake la yor. mais ma gis nga lekkut Liss daa jeex daa tuuti. mais jour la am day soppeeku de. soppeeku man may soppaliku moom day soppeeku man may soppaliku. waaw daa ko loolu. xam nga gisoo paa bi gisoo Issa kii xam nga wuute na. noonu la demee na non man dàquma kenn non soo gisee man moom damay liggéey. kuñ ma si fay xaalis ma jël la barki Alxuraan mbër mu ma fay ma jël la ku mu mën a doon nag suñ jubóo mbëri loo meer te dàquma ko léegi. nañ ñëw nangoo génn munin nag parce que dafa am combat sa carrière ngay tayle. su ma siy dugg daa am lu koy jar ma dugg ci. waaye bu ma duggee pare waaw merci ma liggéey man damay liggéey. sport business laay def ndigal. loolu tey jii ne ko man Issa fa laa ne. te sa business sa bakkan nga sama bakkan laa ci teg. macha allah mais ku jàpp ne daal bàyyi naa da ngay nax sa bopp bàyyi ma fi kenn. ñoom ñëpp ñi ma lim ak ñi ma limul ñëpp. bàyyi ma fi kenn làmb moo fi nekkal te damaa pare pour rayante te incha allah lii gën na ma yokk jom. ma dem liggéeyi. waaj ndax am naa ne am nit ñi bëgg nañ ma. te làmb xam nañ ma. kon leneen moom ma desee man sama góor lan la ak sama jom mooy entraîné ci. woo yokkaat entraînement ndax Babacar Ndiaye dafa ma defal teraanga ju rëy. xam nga ma koy ñaan nag mu ñoom fayal ma saal parce que tamit loolu la day saal day retard damay fay wee bi dee doo am loo fayee day metti mais nañ ma fayal ma liggéey combat bi si gii laa bëggoon ne mais ñàkk moyen moo tax dem ma fa. xam nga moo tax gars yi géej waaye nañu gëstu quoi barke Alxuraan sànq lañ booloo Wadwell mais dañuy seetaan bu sës ñu soo ñuy jàppale mais làmb du jour si avant la quoi waaw nañu gën a doole jàppale quoi. ma bàyyi la nga tàggoo tamit dañ laa jàppale fii ku fi dem dañ laa jàppale kon nañu jàppale waaw di baalu ñëpp àq di jéggalu samay supporter bu baax surtout samay xarit di jéggalu Père Diaw sonn na si combat bi trop di jéggalu Liiru Jaan Pam Mama aussi tamit maa ngi koy jéggalu bu baax parce que moom sonn na si fu ne dem na fa di jéggalu si ñoom Petit Ndiaye ñii am ma seen fay dama leen soxla sa xool ak ñoom Balla dañoo sonn xam nga mais nag lii yàlla moo naa daanu Issa ba mu gën a ñaaw moo nañ ma duma daama te def nañ ko ay mbër te gënuma leen te xam nga tey tafaatin mii bu ko ëmb seen daan tey mu ñaaw duma ko daan ko mais gis nga yàlla yi def séddale na leen ko ëmb duma na tafaa daan na waaw man noonu la ma yàlla dogal bëri naa bay bëgg dee duma naa daan nañ ma nañ sant yàlla rek di ñaan yàlla mu yem fi di des gën a rafet di wax tamit entourage bi ñu gën a bàyyiwaat xel parce que tey làmb ji faay bëri na mais tamit pression yi daal nañ ko gën a xoolaat xam ne làmb la quoi pour man mbëri mi bu pressionné wul kenn wut a pressionné ko xam nga di wax mbokk yi tamit maa ngi leen gërëm ak am di jàmm yi di wax ne kontaan naa trop ñi may ñaanal ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm gis naa taxawaay bi gis naa ñaani incha allah dinaa jóg fépp fu ma jaawaan bu muy sàkku dinaa fa delluwaat xam ne dama daan dem di am tey damaa dem ñàkk maa ngi koy delloo yàlla saa borom di ñaanal wës jàmbaar jàmm léegi nag doonatul wës jongoma léegi wës gëree la non wës gëree sax laa ko tuddee léegi wës gëree ndax daan ndigal moom ko def gëree nga ko waaw maa ngi koy nuyu en passage ba di ko ma sow macha allah di ko jaajëfalaat bu baax parce que bu ngeen déggee mu wax ngeen xam ne sportif moo wax parce que lamb moom li coow li bëri mënta passé daan ak daanu ak match nul te moom bépp bu mu ci am bu nekk muy match nul am na ko muy victoire am na ko muy défaite am na ko day ñibbisi kon nag loolu mooy lamb di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production Omar jërëjëf